woote envoyé lettre ca CNRA man maa ngi Maroc di liggéey ak sama nattango fii ci Maroc waaye loolu kenn du ko nangu benn Sénégal du ko nangu loolu moom amul dem na ñëw benn xalif général ci xalif général yi nekk ci xalif généraux yi nekk Sénégal duñu nangu benn Sénégal a jóg dal ci kawam ndax li ñuy wax cohésion sociale dafa am solo lool ñun mooy suñu cœur de métier du ñu nangu donc kenn di jéem a ŋàññi ak nu mu mën a demee xalif général bu nekk Sénégal loolu kenn ko nangu donc jot naa Bougane léegi wax naa ak moom téléphone mu nga Bakel dafa nekk tournée politique waaye nee na ma nanguwul loolu Iranda wax du nangu li Iranda di def te du ko nangu du ko toléré te dina ko woo léegi ba lay yàgg wax ak moom ci boppam sax dina def sortie foofu mu nekk ci Bakel wax ne moom daal àndul ci loolu Iranda di def alors ñun ñu ngi seet document yi foofu ci biir CNRA ci biir Sénégal ba xam li mu wax yëpp fan la ko waxee ak nu mu ko waxee waaye lii leer ba leer mooy du ñu nangu kenn du nangu di may Iranda muy daal ci xalif général kulu Tijaan loolu kenn ko nangu te du ñu nangu sax benn Sénégalais daal ci kaw benn xalif général ci Sénégal ndax loolu moom baaxul ci réew mi baaxul ci diggante Sénégalais yi baaxul ci cohésion sociale dinga tubaab bi doowee te ñun duñ ko nangu mukk kon maa ngi nii Maroc waaye incha allah su ma ñëw Sénégal rek def lu ci war dinañ wax Bougane nag bien sûr bala ñu def dara su fekkee ne def na lu ci war mu jeex bu ko defulee CNRA jël responsabilité rapidement mettre fin à cela incha allah jërëjëf Binta. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am rek lu ñuy leeral loo xam ne dafa war a leer ci bopp nit ñi gis nga ñi jóg di indi ay wax sama diggante ak Pape Serigne Mbaye dara lañ ci man kenn du ma wutal noonu man kenn du ma wutal noonu man may wuutal sama bopp noonu wala mu wuutal sama bopp soppi Pape Serigne Mbaye tudduma ko fenn tiit waxuma ko dara tiit defuma ko dara kon ñi nga xam ne dañoo bëgg a jël wax yi di ko dugal fu leen neex di yóbbu fu leen neex nañu xam ne duñ ci am ndam man Pape Serigne Mbaye sama kilifa la duma ko xas duma ko wax lu ñaaw su ma ko waxee wax naa ko sama bopp su ma ko defee def naa ko sama bopp léegi nañ ma génneel fan laa tuddee turam jëme ci moom lu ñaaw nañ ko génne suñ ko génnee ñu wax ma ko wala ñu yónnee ma ko mais loolu amul nañu bàyyi yàq nañu bàyyi jaxase Pape Serigne Mbaye bu ma ko xasee xas naa sama bopp su ma ko bañee bañ naa sama bopp man li may dox tariqa yi yëpp laa yemale teewul nag Seydil Hadji Malick mooy sama kilifa te man contribuer naa ca Maodo loo xam ne contribuer wu leen ko bàyyi leen yàq nañu xam ne kër gi kërug defer la mais du kërug jaar fële loolu du kër gi Pape Serigne Mbaye sama kilifa la duma ko waxee lu bon wax naa ko sama bopp su ma ko defee lu bon def naa ko sama bopp kon la ngeen waroon def ngeen maandu ci waxuma ko dara ku gis nag fu ma tudd turam wax ma ko Pape Serigne Mbaye suma kilifa la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu loolu laa doon leeral ci seen bopp mu leer ci seen bopp ngeen xam ko duma nit na ko ragal de non xalaatuma loolu sax xalaatuma ko ci àdduna waaw waaye nag lu ëpp tuuru def ngeen ma ko daaw jéeg def ma ko daaw def ma ko ren lu ëpp tuuru man tudduma benn yoon Pape Serigne Mbaye fu ma ko tuddee mooy xanaa jumaa ji foofu de tudd naa turam wax naa la ma war a wax jeex na waaye yéen nit lu tax ngeen mën a jël seen kàddu wër fu leen neex ngeen dem loolu lu muy jëriñ loolu yàq rek la loolu amul njëriñ Pape Serigne Mbaye mënu leen a fexe ba ma def ko noonu mënu leen a fexe ba mu doon sama noonu mënu leen a fexe ba duma yilif ko kilifa